jar na ko wala yàkkamti te tas gi ñu tas ensemble Diomaye Faye du si gagné mais Sonko moo si gagné. comment ça. voilà c'est Diomaye Faye mooy président de la République bu Sénégal. Diomaye Faye c'était président de la République boo xamante ni premier ministre la. Diomaye Faye c'était président de la République boo xamante ni c'est meuble koo xam ne ko teg à côté. amul lan lu muy dogal Ousmane mooy dogal mooy fal. sëñ Abdou li nga wax rëy na de. mooy li am ki ñu fal le 24. non dama lay wax la rek Bassirou Diomaye Faye la tudd. dama ni dafa am Bassirou Diomaye le président de la République am Ousmane Sonko le premier ministre super premier ministre. ji jël ay décisions yoo xamante ni obligation président la décision ko parce que moom moo proposé président la pour ñu fal ko moom moo ko proposé pour askan wi fal ko président Diomaye Faye. tey bu ñu demoon Assemblée nationale ñu tas Assemblée nationale bi député yi war a ñëwaat Assemblée nationale Diomaye Faye du si am ay député yoo xam ay nitam lan yoo xamante ni man ñoom la ñuy défendre du ko am. ñoo bokki nit. mais lu tax nga bëgg a dissocier non Issa lu ma bëgg a comprendre parce que nu muy waxee nii dafay mel ni kon Diomaye dafa le président dafa am partem Sonko am partem parce que boo nee Diomaye député yi fay nekk damay wax ak askan bu ma boo mbayee rek. waaw kon ñu ñu lay déglu comprendre. askan waa ngi dem. situation bi ñu jëm fii ak 4 ans dafa war a jar bàyyi xel parce que moom. li muy daw ci assemblée nationale bii Diomaye nga xamante ni assemblée bii ñun yor ni tey jii Diomaye leen gën a déggool ci Sonko parce que lu Diomaye bëgg assemblée war na ko mën a am mais bu ko Sonko bëggee du am benn war na mën a négocier ak ñii pour jàll ay loi am ñaare bi lan moo tax ñu toog juróomi weer fii may wax ak yow amul benn proposition loi bu jógee maanaam ci état bi ñëw assemblée nationale juróomi weer te am ay réforme ñetteel bi mooy bu ñu tasee ensemble nag Ousmane Sonko mooy tànn ay député te mooy jiite liste bi. bu dee des priorité après moom mu des fa mais ñi nga xamante ñoo nekk assemblée ci tutelu Ousmane Sonko la ñuy nekk pas tutelu Diomaye parce que bii yoon Ousmane moo porté. parce que c'est le président du parti Pastef c'est normal. voilà c'est le président du parti Pastef moo tax kii c'est un militant du parti Pastef. mais président assuré la boo xamante ni dañ ko teg fële à côté daanaka xamul lu bari lu tukki toog pale jàpp boppam. mais décision yëpp Ousmane Sonko moo koy jëlee décision. li nga wax mais attends c'est normal déglu ma ko mais c'est normal parce que le président ba mu ne bañ ko élire mu nekk président de la République la jógee ci présidence parti Pastef. donc tout ce qui concerne li ay décisions politiques parce que moom amul dara lu mu ciy dogal ak lu mu ciy dogal c'est normal suite logique la au fait. mais c'est un militant de Pastef jóge na si maanaam décision yi nga xam ne maanaam mooy kuréel yi mooy secrétaire général bi jóge na si mais militant la ba tey may wax ak yow am na carte Pastef xóotuwul carte te Ousmane Sonko moo ko yëlu ci parti bi ci ndigul Ousmane Sonko tamit bokk na ci li muy gën a wéyee ndax Diomaye Faye mënut a recevoir ko Ousmane Sonko d'accord fi may wax ak yow loolu te xam nga Alioune Tine wax na ko mais Alioune Tine li wax dëgg la dafa am ñoo xam ne ñi mun ko wax rek mais ñoom ñëpp xam naa leen Diomaye ñi mu wut a recevoir ko Ousmane Sonko d'accord pour mu recevoir ko gis nga benn homme politique ci dëkk bi ku Diomaye recevoir ko ba mu toogee ba tey. mais président day am conseiller même bu dul premier ministre am bu ko neexoon tey teg Ousmane Sonko mu bañ a am benn ndombay tànk. mu koy xelal naan ko te ngaa def lii te ngaa def lii. c'est pas illégal depuis man ma xam Abdou Diouf. mu nekk directeur cabinet. ba Macky Sall mujj bi nii mas ngaa gis benn directeur cabinet président de la République président de recevoir ay gan yu am importance ay président te doo teew. Mary Teuw Niane mas nga gis moo teew ci audience président de la République. te mooy directeur cabinet. lan moo ko waral ñaar ñeen fa teg kan moo leen fa teg. ñaar ñeen teg fan. palais président de la République bu Diomaye Faye di recevoir ay gan yoo xamante ni dafay waxtaan ak moom dossier d'état. directeur cabinet dafa war a toog fekki ko mais directeur cabinet du fekki audience président de la République. nekkul fi jaxate nekk fa. am na adjoint. waaw dëgg la mais directeur cabinet boo xam mi ngi bureau toog te du la woo nga ñëw fekki. sëñ bi xanaa ngaa yëg ñun lu ñu yëgul. non li ma yëg bari na mais mun ma ko parce que.